acca mbokki téléspectateur Brine Prod TV ñu ngi leen nuyu di leen char di leen ñaanal jàmm di ko sàkk seen ñu ngi fii seet si ki nga xam ne moo ko seet war nañ ko seet koy baayam Birame Diouf Djilass def lu ne ci làmb nekk président yi nga xam ne mooy les saltigués du Sénégal ñu toog ki nga xam ne mooy doomam di Serigne Mbacké Djilass man làmb xam làmb di dund ci làmb dundal làmb te dundewul làmb di jàppale waa làmb man li muy def nag loolu macha allah yàgg indi mbër ku ci mel ne ay Moussa Ndoye ak yeneen mbër suñu limee day juum ku ci mel ba ci Modou Lo xarañ Lo Petit Lo ak champion bi Mbengue Mboro champion yi bari na chaque dimanche daanaka moo indi mbër te yaakaar naa saa su ñëwee arène nationale jëlee fa ndam tey moom lañ toog seet pour waxtaan ak moom ci actualité làmb Serigne Mbacké Djilass maa ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur di ndokkeel waa Sénégal yëpp di leen ziar ma lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa site bi di ñaan suñu borom yëkkati leen bu baax a baax ba fépp fu ñu yaakaar ab site wala ab télé rek suñu borom yeggale la fa ci barkeb Serigne Touba di santaat waa Yaraax bu baax a baax di gërëmaat tamit waa diaspora bi ndax maa ngi ñoom kenn lañ dul ñaar ginnaaw ci loolu fépp fu sama soppe nekk rek maa ngi lay nuyu di la tàllal loxo di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di nuyuwaat bu baax a baax waa Parcelles gi ma jóge barki dem di encourager champion bi muy Modou Lo di ñaan li des ci kanamam yàlla lépp woyof barkeb Serigne Touba ginnaaw bu jógee ci loolu it maa ngi nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu Modou Lo bu baax di ko ziyaare di ko ndokkel di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom ginnaaw bi it maa ngi nuyu bu baax Petit Lo maa ngi nuyu bu baax Petit Lo di ko wax ni bés bi mu jëmit def naa ko sama bésu bopp te lépp lu ma mën a def ba mu am ndam rek dinaa ko def ndax bañ dalee ànd yàgg na ba xam ne sëñ bi ma ànd ak Petit Lo ñëwaguma Dakar biñ ñi boole it ñëwaguma Dakar te xeebuma benn yoon it kon maa ngi koy ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom di nuyu sama tuut tànk yi nga xam ne ñoo may jàppale ci lu bari ci liggéey bi jërëjëf. waaw fi ñuy tàmbalee mooy sa diggante Modou Lo ak taxawaayu waa Parcelles te dama am ci seede nag loolu laa bëggoon tey ñu commencé lool. sa diggante ak Modou Lo ak waa Parcelles lan la. waaw sama diggante ak Modou Lo moom sawar naa cee wax waaye bala maa dugg foofu it maa ngi nuyu bu baax jàmbaar yi ko yàlla booleel. dëgg la muy ku ci mel ni Serigne Cissé borom jaamal ak Serigne Mor Cissé waaye nuyoo bi nag ak cant gi maa ngi ci jiital saa Touba ndax boo xoolee moom laa ci gën a miin. dëgg la waaye muy jàmbaar di taalibe di ko gëm lim nekk waaye di ko bëgg Modou Lo. dëgg la te xam naa ci dara. dëgg la mooy maa ngi koy ñaar yàlla di ko wax ni bu mu déglu waxi kenn bu mu déglu jenn jëf ju nit jëf ci moom ba tax digganteem ak Modou Lo lu toll tarafatal ay ni wàññeeku ci. dëgg la parce que defet moo mel noonu gis nga bu victoire amoon ne wax dëgg yàlla dañ naan ñu toppoon Modou ñoo topp Modou ba tey rek. dëgg la waaye bu defet amee faaw sikk am donte sikk am na it waaye faaw sikk feeñ. dëgg la kon maa ngi nuyu bu baax nag Serigne Mor moom it Mor ñu gën koo xam ci Mor Bedi dal maa ngi koy nuyu bu baax moom it ku baax la ku bëgg Modou Lo ak ñi nga xamante ne it ñoom la ko yàlla booleel ñëpp. dëgg la waaye di siyaar Serigne Moustapha Mbacké suma juumut ndax jàmbaar yi nga xamante ni ñoo dar Modou Lo keroog ñoo bokk benn bu nekk yendu. dëgg la bañ na ko ba maag Modou ñoo julleendoo tisbaar kon kóolute foofu la mën a yam waaye li ma waxoon Djilass rek moom laay waxaat fii yàlla rek yor dernière position bi. dëgg la ndax moo la mën a wan lu weex ba nga ne lii weex la mu koy def ko ñuul waaw alhamdulilah nag maa ngi lay jégalu baax nag ndax bi nga fi ñëwee yàgg na
waaye defe naa ci liggéey nga ñu fekk dëgg la ba ci waxtu wi waaw kon loolu lépp sant yàlla la yàlla baax waaye sama digganteeg Modou sawar naa cee wax dëgg la ndax doy nga ci témoin waaw ndax li ma lay laaj nii waaw doy naa ci seede damaa fekke dara ëmb ma ci dëgg la ñëw naa kër Modou fekk la fa ba tay nga waaj bu am solo mais lan moo tax ngeen waaj bii mu demee neneen waaw xam nga li tax mooy dama artu bi combat bi desee ñaar fukki fan ak benn artu bi dégg naa ko mais ndax sëñ Mbacke artu boobu noonu ndax li nga ci bëggoon am nga ko ci amoo ko de lan moo tax amoo ko ci parce que dafa am bés boo gis ak niñ koy accordé dëgg la te bés bii tuurum deret da cee bari dëgg la te amu ci place ndeysaan te tuurum deret googu sëñ bi xam nga tuur deret dafa am ñaari façon dëgg la am na taxawaayu tuurum deret goo xam ne moom la ñuy wax rendi boobee mën naa nekk cërub yàlla mooy sarax boo xamante ne ci baati lañ la ko wane nga génne sarax boobee te yàlla tax waaye dafa am rendi goo xamante ni saa boo ko defee rek sa adversaire ngay may doole dëgg la te rendi googee dafa bari ci biir combat Modou bii te jaaduwul ci mais rendi googu fan la jógee yaa ko fa indi wala sax mbokk yi fa indi wala ñan nga fa indi man li may rey ci làmb bariwut déedéet ni ngay làmbe doo rey déedéet sëñ Mbacke nan ngay làmbee man jaaxal na ma te ñu may séqal bés wallahi alazim ku ma ci génneel saraxub 7500 bari na da ngay wax rek barki Serigne Touba waaw sëñ Mbacke yow kon gars yi di laaj sarax ay millions yu millions yow nga ne 7500 sarax bari na ay caaxaan la rek ñi may njëmm ñu ngi may dégg waaw te ci télé laay wax dëgg la mbër mu ma ci sonal ci sarax bu weesoo 7000 bari na est-ce que parce que lamb li may faral di wax lamb du ay caaxaan te bés li ci gën a wóor mooy nga gañe ko bala ngaa ñëw dëgg la te man lamb ju ma gëm dëgg bëgg ko fonk ko du ma ko liggéeyee Ndakaaru yàgg nga ma ko wax lamb jilaas rek moo ma ci doy dëgg la yàgg nga ma ko wax parce que lamb yëfi àll bi la du yëfi biir nekk dëgg la mais amaana it kenn ku ne ak xam-xam bi la yàlla gàcc kenn ku ne ak sa pouvoir ni mu toll dëgg la waaye ay nit bu ñu seqee benn liggéey dañ ciy diisoo waaye wallahi lazim artu ba ma doon artu mujjantal gi laa xamoon fa muy mujj ndax sëriñ bi cat dafa sew dëgg la te jëmmi cat dafa topp Modou ci combat bi dëgg la waaye nag xëy na noonu la ko suñu borom bëggee woon ndeysaan ndax fi ne loo ci wax mu ñaaw te lu ñaaw waratul ndax ñi ko seqoon ñëpp ay kilifa lañ dëgg la waaw moo tax lu ñaaw waratu ci waaye sant nañu yàlla nag ndax defe naa yow mii sa jëmi bopp maa ngi la njëkk a gisee bi muy dajeeg Ama Baldé waaw bi ngi dajeeg Ama Baldé gisee nañu combat ak Boy Niang mais Siteu moom da nga doon làqatu man te combat ak Siteu bi tax nga doon làqatu man jaaxal na dama gis ne nga dem ci àll ba yor di def say affaire naa di takk Siteu naa si Moustapha Senghor def ay affaire yu doy waar ci Siteu nga ñëw ba kër mu ku si ma gis ngay làqatu ci kon Siteu lu tax loolu waaw combat Siteu bi sax li ma ci liggéey gëj naa ko liggéey ci lamb waaw ndax booba taxawaay bu mel nii da cee feeñoon dëgg la waaye yàlla suturaal ma ba biñ ñëwee suba la combat bi ay 23h laa jóge Jilaas presque xaaj guddi laa yegg si Ndakaaru bi ma xëyee yaakaar naa ay nelaw jaaruma ci fajar laa xëyaat dëgg la ne Parcelles ñëw naa dëgg la ñu dem ci ak nañ ci war a demee déggoo ci côté bépp ba suñu borom defal ñu ci jàmm dëgg la waaye loolu lépp da ngay xam ne suñ borom noppi na ci lépp dëgg la da ngay xam ne yàlla noppi na ci lépp te boobu ba tey nag ànd baa ngi rafet dëgg la may profité di sant Idaali muy jënn jëmm ci Modou Lo dëgg la nga xam ne saa bu ma yegg see kër Modou ay taxawaayam du wàcc ci man dëgg la ba ni moo fay jógee dëgg la waaye maa ngi santaat bu baax nag Sa Touba encore une fois ndax dafay nit ku safoo nit nit ku faale nit koo xam du xeeb doomu aadama dëgg la te keroog bi ma yegsee moo ma dalal taxawuma ba firi naa firi goo xam ne gëj naa ko firi ci combat Modou dëgg la waa di profité di nuyu Mbacke Faye waaw di nuyu Papis jàmbaari Modou Lo ji maa ngi koy nuyu bu baax waaw di sant daal ñu topp ci ginnaaw Modou ñëpp rawatina Franc di ñaanal jàmm waa Parcelles di ko sàkku ci ñoom di nuyu it sama champion gox bii muy Moussa Ndoye borom yaraax ndax ragal féete day xañ a wërsëg dëgg la
ndax maa ngi ci ab dëkkam ay mbër di jóge faneen di ma fekk dëgg la mu yaatalal ma loolu kon day mel ni aw ma fayam dëgg la waaye nag dafa am lu ñu ànde te loolu maa ngi moom moo ko digaale dëgg la te mu ngi ci suñu kanam te mu ngi seen kanam incha allah mais dama bëggoon waxtaan mais combat bi da ma gis nga wane ci sa bopp lan moo tax combat bi nga bëggoon ci wane ci sa bopp ak carrément te léegi bëggoon amu ci waaw parce que jël am na waaye jël moon naa gën a ñaaw dëgg la te loolu lañ doon éviter dëgg la te man bi combat bi desee 3 jours waaw am na ñenn ci ñu ñaanal Modou ñu ma dégganteel waaw ñoo xam ni coow dafa xawoon a bari ci seen côté lool la ma leen waxit bi combat bi jàllee laaj nañ ma gis-gis bi foo ko gisee ndax mbir dafay toll foo xamante ni c'est trop tard da ciy am dëgg la li ci mën a xewaat rek mooy woyofal yen bi ba jël bu waroon a ñaaw du ñaaw dëgg la waaye dafa am fu muy toll c'est trop tard dafay dugg parce que dafa am jëmm yoo xamante ni yàlla du leen gàntal dëgg la te saa bu seeni coow toqee ci seen nopp rek bu ñaane yàlla du gàntu dëgg la te bu ñu daloon ci dal gi ma woote woon ñu nëbbu lu bari waaw ba combat bi jàll ku mu neex wax waaw wallahi alazim Sa Thiès daan Modou Lo mais dafa mel ni combat bi dafa bari ay yàqu-yàqu ci amoon naagu yi am lan moo waraloon loolu naagu yi moo ci bari dëgg la te dama ni leen Franc ñi ko séq ni ñuy doxee daf maa neex dëgg la ndax dañuy war a wax lu bari waaye dañuy nëbbu lu bari jëf lu bari dëgg la te ànd boobu tànk ñu ngi ko àndee fëkk yóbbuwu leen dëgg la wallahi lazim fu Franc bëgg a yegg dina fa yegg parce que sëñ bi làmb léppam secret la dëgg la làmbam amul lenn luñ ciy wasaare dëgg la làmb léppam secret la loo ci bàyyi rek mu feeñ ci làmb ji dëgg la te làmb làmmañ lim ci mën a yàq mopp lim ciy defar dëgg la mais nag dafa am jëmm yoo xamante ni kenn mun leen tee wax dëgg la ndax si di bari na te chaque jour journaliste yi li ñuy bëgg mooy wax joo xamante ni empereur lay am dëgg la waaye sëriñub làmb war naa moytu loolu dëgg la ñaankatu yàlla war naa moytu loolu dëgg la ndax secret yi nga war a denc mopp yi ngay génne foofu daal buñ fa saxee jàmm mën naa am dëgg la waaw jàmm mën naa am ma gis ne waaj nga dimanche passé yóbbu Modou Lo samedi am nañ yaakaar na Petit Lo ci ñi ko war a waajal ci nga bokk muy bëre combat capital ndax ki nga xam ne mooy le roi des arènes di waajuram bu góor bëre ñàkk dimanche moom mu war a ñëw samedi ndax wàccaay boobu yéen a koy bàyyi xel waaw Petit Lo moom li may faral di wax rek làmb boole wuñu maag moom dëgg la te amul combat bu mu am te assisté wu ma dëgg la waaye maa ngi koy dagaan suñu borom di ko ñaanal yàlla ci wet gu mu man bisub samedi bi gën a woyof ci combat yi romb yëpp dëgg la te am nañ ci yaakaar te ñu ngi ciy doxee yàqin bu baax a baax a baax ndax nit ku neex a ñaanal la nag dëgg la ndax borom jom la ndax keroog li lay wan ni borom jom la mooy buñ taaloon muut rek mu déconné waaw da ngay xam ni kii gëm-gëm newut ci moom mais da ngay gis ni moom mi war a déconné mooy dalal gaa yi waaw kon kooku jàmbaar la samedi yàggatul dañ leen mën a xaar ci yow samedi duñ ci wax dara da ci sori ndax daa am ci luñ jógee waaye samedi yàggatul kon foofu daal da nga ciy def code te leen toog fii waxtaanewaat ko incha allah rabbi lan nga mën a dénk Modou Lo mi nga xam ne kon moo bëree ba daanu lan nga ci mën a dénk waaw Modou li ma koy dénk rek waaw mooy làmb métier am la te ñun dañoo màgg fekk Modou di bëre dëgg la ndax bi dara xewagul góor gi ci jilaas dénkaguñu dara ay supporteram lañ woon dëgg la mais tey bu yàlla defee li muy def ñu dem a dem ba bokk ci ñi koy ñaanal loolu sant yàlla la Modou carrière am des na lu bari am na ñu fi seen carrière jeex te teewul ñu ngi buuxante pour bëgg a bëre kon li ko desee na ko appliqué li koy yàqal mu raxas ko dëgg la ndax Modou mbër la barki borom Tuubaa booy wër mbër kaamil jàppal Modou dëgg la muy nit ku gore nit ku sincère nit ku mën nitam dëgg la dama la keroog ñoo bokk julleendoo tisbaar ci benn néeg dëgg la waaye boo gisee nit ñu def yow da ngay dema dem ba ne yow kii moom ban façon nit la dëgg la kon li ñu koy ñaan mooy na raxasaat xoolaat li koy yàqal mu calmer loolu ndax wax jigut kenn dëgg la nañu wàññi wax ji waaw surtout loolu te xam ni suñ borom
moo la mën a wan lu weex tàll xëy def ko mu ñuul kukk wallaay ndeysaan te suñu borom léppam da koo nëbb dëgg la sutura moom la suñu borom tënke àddina dëgg la kon am na loo xam ne bu la ko suñu borom mayee laajul nga di ko bazarde ndax xam-xam du ay caaxaan ci bu wéree ci bu wéree dëgg la xam-xam du ay caaxaan dëgg la appel boobu rek laay lancé Modou di wax nit fan yi njort naa ne war naa gisee ak moom lu ci bari dinañ ko waxtaane bu soobee suñu borom mënuñoo ñëw fii nag ba dem te duñu waxtaane nag wàllu diaspora bi nag gis nañ ne yaa diaspora ay couleur lu yàgg leen gis nañ ni nga leen di taxawoo sa diggante gi waa diaspora bi lan la waaw dañuy santaat yàlla rek sëñ bi ndax du man du sama am du sama man lépp suñu borom la waa diaspora bi nee naa maa ngi ñoom seqatuñu liggéey maa ngi ñoom famille lañ waaw maag waa diaspora bi famille lañ seqatuñu liggéey dëgg la loolu nag boo ko déggee mooy da nga ciy gis nit koo xamante ni dina sonn fam nekk dëgg la ba lu mu xéwloo sax da koy jafe dëgg la kooku bu la woowee ci soxlaam li nga man mooy taxawu ko ba jamono wuy si ko dëgg la waaye doo séntu ci moom alal joo xam ne yoru ko ginnaaw bi it ma am ci ñoom taxawaay boo xamante ni njort naa ne yéene ji ñu am ci man yegg seegut dëgg la ndax boole naa leen sama bopp te diisalu ma leen dara ci sama jëmm dëgg la lii laa ànd ak ñoom te lu ma ci wax nit it dee mooy tee loolu am ba ànd ak dogalu suñu borom amul kenn koo xamante ni mën naa génn ci télé ne sëñ Mbacke jox naa ko 100 francs woo ko jotuma ko mbaa lam ma waxoon gisuma ko loolu lu jafe muy lu jafe nag sëñ bi donte yàlla yor lépp loolu muy lu jafe jamono ji waaw donte yàlla yor lépp mais képp ku ma ci digaaleel ba ñu tënk ci kàddu lay sama yitte mooy nga jot ci sa GP dëgg la tant que woowoo ma téléphone ne ma jot naa ci sama GP wala sant naa yàlla ci li nga ma waxoon amaguma benn programme man mii di wax yow danaa ci seede waaw am na ñu ma la boole waaw ñoom amaguma ci programme kon loolu sant yàlla la dëgg la kon damay ñaan yàlla sama diggante ak ñoom yàlla na sax te sax gi yàlla na njëkkee ci njub mujjee ci njub mais secret ak ñoom laa bëgg nga esti secret bi lan la ba tax ñu wóolu la yow secret boobu noonu lan la secret bi daal mooy dëggu rek ak bañ ko la yàpp dëgg la ndax boo amee kilifa goo xamante ni àdduna sépp koy bàyyi xel wallaay rus ngaa def luñ lay ŋàññe dëgg la te alali àdduna jarul ma yenn yi dëgg la kenn du ma dugal ci lu ma xamut wallaay ndeysaan kenn du ma liggéey loolu lu ma mënut dëgg la waaye lu ma may danaa ci dem ba jeex te li may bëgg mooy saa bu ñu tàqalikoo sa xol sedd dëgg la lii képp laa ànd ak ñoom dëgg la leneen lu liit aw ma ci soxla ndeysaan waaw leneen li ma bëggoon ñu waxtaane tam yëngal ci réew mi mooy wàllum rab ak jinne ak nopp ñett yooyu bëgg naa ñu waxtaane ci bala ku ci bëggoon ku rab sonal loolu ndax ku ñëwoon ci yow ndax am na ay saafara yoo ci mën a def wala jinne wala ak nopp tamit waaw dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla bu baax ñett yi nga wax yëpp dañ koy tënk rek jinne de sonal nit ñi de dañ koy tënk rek ak rab yi ndax guddi yi ñu toll day mel ne client yi fi fekk léegi ñenn ñi ci rab laa doon liggéey ak ñoom dëgg la moo tax kay affaire yi yàgg ñenn ñi ci mbirum dëmm laa doon liggéey ak ñoom waaw ndax cuuraay yu bari na trop ndax sëñ bi rab dafa yàq àddina ci xeetu cuuraay ba may dem doo ma ci mosal ndax cuuraay ba dafa mel war yaay leela la rab dafa yàq àddina te sëriñ si gaaw ci dañ laa liggéey dëgg la dañ laa liggéey moom seen programme la loolu ma jaaxal nag te rab li muy yàq ci doomu aadama moo gën a yéeme ab liggéey dëgg la ndax du doomu aadama yëpp nga mën a liggéey jàpp leen am na jëmm yoo xam ne kenn du leen laal dëgg la waaye nag bu dee ku ñëw ci yow la nga koy gëmloo mooy dañ laa liggéey moytul diw nangam ak nangam yow ki nga waroon a defal yaa ngi koy sànkat dëgg la ndax yaa ngi koy dugal ci benn anam boo xamante ni ak mbañeel dafay am ci digganteem ak doomu aadama yi dëgg la loolu moom dëgg la te rab li muy yàq moo ëpp li muy defar dëgg la ndaxte dina fekk ko war a jëriñu mu xañ la ndeysaan dina fekk ko ay buntam waroon a ubbeeku mu tëj la kàpp xoolal loolu rek te rab a koy def est-ce que dina fekk entreprise bu jóg ca kaw ñëpp di ko waxtaane mu xëy dóor ko ci suuf te loolu rab a koy def wallahi lazim la ilaha illallah dina fekk ku tijji magasin moom dem ci banque lépp fa xaalis financé ci lu jeex dëgg la rab tëj mbiram yëpp ndeysaan dina fekk ndaw su jekk ba àdduna sépp di ko waxtaane mu teekoo am borom kër mais rab mi doy na war a dem suñu Mbàkke dina fekk góor am soxna su ñëpp di waxtaane guddi jot mu war a séq ak moom rab téye léppam
est-ce que xanaa xamuñu rab a gën a gaaw a téye ngóora ci àddina. allahu akbar da ngay wax rek. wallahi lazim. xoolal ma lii rek. ndax da ngay fekk jigéen takk ko. fekk rab jiitu ci moom. dëgg la te rab ni muy bëggee moo gën a yéeme nit ki noppam ni muy bëggee. mais lii si mbàkk dana war. boo ci jugul nag ba takk ko ci sa teew ak bakkan. waaw di nga bëgg a jot soxna mu tëla. est-ce que. te looloo gën a néew ci li rab di def. kon rab day na war. kon rab moo doon loo xamante ni. li muy yàq ci àddina moo ëpp li muy defar. lii lépp kay lépp te loolu ak tënk la rek. waaye bu ñu ko taami mayoon ba ñu faram fàcce ci li muy dundal doomu aadama ak kaay yi ñu ci am fii. yow da ngay naan rab moom xanaa moom rek kay jafe-jafe nit ñi. dëgg la. bu fekkee ni mbirum dëmm la. waaw. sëñ bi nitu guddi li muy yàqal jeunes yi du jeex. waaw nitu guddi. te ñaare. mag mu dem ba àddinaam jeex. waaw lay solu. mu wëlbatiku solu ci ndaw loo xamante ni. war naa dundal téeméeri doomu aadama. dëgg la. moo tax. ndaw lu ciy dox ci guddi yi ñu toll. te amoo kaaraange gu mat sëkk. dëgg la. waajaloo sa bopp. ngir nga réussir dana jafe. dëgg la. ndax sëñ bi. waaw dëmm dafa am. dëgg la. te ni mu jaxasee réew mi. dafa doy waar. mais ma bëggoon laaj dëmm ak rab ak jinne lan mooy seen différence. bu différence bu bari lañu am. ndax boo xoolee rab. waaw moo ñu fi jiitu. dëgg la. moo tax comme ci jàpp. waaw mooy xool fi nga bëgg a dem nga dem fa. dëgg la. sëñ bi nit a ngi naan sàngara te du tayee fam rab a ko koy def loo. wallahi lazim. lii kon doy na rab. nit a ngi jëndi jàmbaa di ko tox. waaw. ay waajuram dem ci fu ne. waaw. ñu naan sama wujj waa ko liggéey ak. waaw nangam ak nangam. fekk rab moo ko koy def loo. kon sëñ bi rab doy na war de. sëñ bi góor a ngi takk soxnaam su rafet. ndeysaan. te bu guddee muy fooy boppam. ndeysaan xoolal loolu. non rab doy na war. du xemmeem soxnaam de. fooy boppam mooy plaisir ci moom te rab moo koy def loo. allahu akbar. te dafay dal kilifa. rab doy na war. soo jógee foofu. dëmm ci ki gën a aay. waaw. mooy ndaw li am ambition. allahu akbar. ndaw li nga xamante ni dafa obtenu man jour laa war a doon. waaw. wala mu obtenu jàng naa ba sama jàng jeex. damaa bëgg a nekk entrepreneur wala nangam ak nangam. kooku la dëmm gën a sonal. allahu akbar. ndax da ngay dëkk ak moom ci koñ. waaw. mu lay wan ni dama laa bëgg. waaw. ngeen di bokk benn ndab di ca lekk. fekk mu ngi lay solu. allahu akbar. loolu dama koy def. wallahi lazim. la ilaha illallah. bu demee ba am li mu bëgg nag. waaw. ay tawat tàmbali laa gën a si. ndeysaan. waaye dëmm ci fi mu gën a aaye. waaw. mooy ci sa wërsëg lay njëkk a dugg. wërsëg bi la njëkk a dugg yàqal la. ak ñàkk di la dab. waaw. loolu jënti mu dëgër. ndeysaan. foo jublu ñu lay daw. te doo xam lu ko waral. lii la nga wax de doy na waar. waaye nag bu demee ba am li mu bëgg nag. waaw. ci humilier la gën a aay. mooy tawat léegi dee léegi. allahu akbar. te gis nga jamono bii. waaw. ni mu tàngee. ak ni mu doyee waar. dëgg la. bu dee mbirum jinne nag. waaw. ñoo ko teg suñu bopp. jinne lu tax ñoo ko teg suñu bopp. ndax sacrifice gu bari gi. sacrifice yi. turum deret gu bari gi. wallaay. xam-xam yi bon yi ñu dugal ci biir réew mi. waaw. nga xam ni fi ne. am xaalis yow moo la tee am xam-xam. dëgg la. ndax réew yu bon yi fi tudd yëpp. waaw. réew moo fa dem. waaw. am na xam-xam bu ñuy jaay. dëgg la. te xam-xam yooyu du dox ci fayu aajo. teqale ay doomu aadama. liggéey nit mu dof maa nga rey nit képp ci lay dox. allahu akbar. moo waral yu bon yi ngay gis ci armeel yi. waaw chaque jour nga gis ko kay. mënoo toog ñaari fan ñett. bu ñu suliwul ay liggéey ci armeel. dëgg la loolu moom dëgg la. di sëf ay bopp ak. waaw. di sëf ay tànk ak. ci ñoo xamante ni wuy ji nañ seen borom te xamoo seeni jëf lu mu doon. ndeysaan. loolu lenn képp moo ko waral. mooy xam-xam yu bon yi ñu dugal ci réew mi. xam-xam des koy donno. des koy donno. mbaa nga jàngi ko. waaw. mbaa nga tarbiyoo ko. dëgg la. ñett yi ku nekkut ci yow. ci ay caaxaan képp nga nekk ci sa mujj du rafet. parce que. loolu nag moo waral jinne shayatin yi. waaw. fees dell ci réew mi. ndeysaan. te képp ku ñu taseel. waaw. sa bopp woyof. ñu faagaagal la. allahu akbar. sëñ bi ndax ñooñu tey jii ku loolu daal tey bu la seet si woon tey jii ndax am nañ ci saafara moo xamante ni mu gaaw mu wóor te xam ne di saafara ajom dina fa jóg. wallaahi ñu ngi ciy sant borom jilaas. waaw ku déggul xam nga ko te mooy sa waajur. ñu ngi ciy sant borom jilaas. amul ku liggéey di jàpp. nga toog ci sama ëtt bii. waaw. ñu déggoo ci kàddu. waaw. te suñu borom du ko saafara. allahu akbar. amul ku ñuy sàlli kort. nga toog ci sama ëtt bii. te suñu borom du ko saafara. dëgg la.
amul ku dëmm di jàpp man la jàkk suñu borom du rocc ci loolu dëgg la amul ku ñuy koo xamante ni sa taxawaayu àdduna dafa dëgër loo yóotu mu dëgër bunt boo fëgg mu dëgër buñ jàkkaarloo suñu borom dimbali la ci loolu incha allah ndax it yàlla def na am nañ fi sangatu kaaraanga yi doy waar waaye am nañ fi sangat yoo xamante ni ci toj liggéey képp lay dox toj liggéey waaye it am nañ fi sangat goo xamante ni bu ñu yeboo ni sangatu xaalis lañ ko tuddee sangatu xaalis maanaam da ngay ubbeeku amul kenn ku ñuy raxasal suñu yaram ba mu set waaw ñu jox la sangat googu nga jëfandikoo ko te say mbir leerut est-ce que waa diaspora bi min nañ ko waaw te ñu ngi may dégg dëgg la waaye it am nañ fi samp boo xamante ni duñu tay ci di ko wax samp ñu ngi koy liggéey ci ndox mi ci ndox mi mu ci géej gi waaw samp boobee nag waaw léegati kese naxuti bay dëgg la doo fekk fa dara nekkut nga taxaw ne da nga koy samp déedéet waaye képp ku tijji sa entreprise waaw bëgg taxawaay bi dëgër dëgg la mbooloo mi bari liggéey bi dox samp boobu yow la fi nekkal samp boobu yow la fi nekk yow mi tijji magasin waaw bëgg ci ndam donte da ngaa lebi xaalis jàmbur ca banque ba bëgg magasin boobu réussir samp bi yow la fi nekkal dëgg la ak mbooleem koo xamante ni mu ngi ci góorgóorlu te bëgg ak réussir ci boppam dëgg la liñ nekk ragaluñ ko ndax fa nu ko jëlee waaw ay coonaa ñu fa fekk dëgg la te ki nu ko joxit waaw yéene nañu ko dëgg la te dañoo tarbi suñu waajur waaw ba am ngërëmam muy Alaaji Biram Juuf Jilaas waaw bi am jëf ci la dëgg la te kenn du moom ci réew mi déedéet te duñu ko tëkkalee kenn ci réew mi dëgg la ndax xam nañ li na ci moom dëgg la seet nag moom mënatuma cee wax wàllum seet ndax loolu moom bàyyi naa ko ak waa réew mi waaw waaw seet moom bàyyi naa ko ak waa réew mi ndax ñu ngi koy defee ci côté bu ne dëgg la mbirum noob it dama ko jëlale waaw waaye ba tey damay insister waaw du ma noobal kuy xemem foofu laa bëggoon ñëw lu tax doon noobal ki xem déedéet dëkk bi loolu jaxasoo fi ndax awma ci ndigal amu ko ci ndigal waaw kuy xemem boo ko déggee waaw mooy nit koo xamante ni jigéen ju taaru rek jàpp na ci moom la jekk dëgg la loolu moom baaxul sëriñ bi foofa lu fa am yaa gàddu bàkkaar lay ba yàgg suñu borom la ndeysaan waaye képp koo xamante ni pare nga ngir fas soxna waaw ak ku mu mënti doon muy nit ku weex mbaa muy nit ku ñuul waaw buñ ci jëflante sa xol sedd ndeysaan ndax rafet naa njort ni waa Europe yaa ngi may dégg dëgg la am na jëmm yoo xamante ni programme këyit bu ñu ko amee waaw surtout këyit sax wàll bala ñu koo am faaw ñu takk nit ku weex waaw ngir mu mën leen cee jàppale loolu moom am na moom te ñu ci jëflanteel ñëpp seq nañu ak teraanga ak suñu jëmm yi yoo xamante ni lañ leen laajoon liñ ñu mujjee jox ci àddiya moo ko ëpp dëgg la kon loolu xol bu sedd mënu ko weesu sedd si ñoom loolu xol bu sedd mënu ko weesu dëgg la kon mbirum nopp mu ngi fi waaw duñ ci waxtaan ndax doonul débat dëgg la ndax ñi ci jëflanteel mën nañ koo jaay waaw waaye duñu noobal ku xemem dëgg la kuy caaxaan duma ko noobal dëgg la ndax ndigal loolu Alaaji Biram Juuf Jilaas joxuma ko joxagu la lool joxuma ko te rafet naa njot ma ko mës a jox dëgg la ndax ci dëgg la ma yar dëgg la te ci dëgg laa fas yéenee dee incha allah te ñemewu ma ko waaw wallahi ñemewu ma góor gi dëgg la waaw góor gi daa tàgg kilifa nag boo ko ñemewul waaw kilifa gi du dara caaxaan doxu ci boo ko ñemewul doo def dara loo xamante ni nii doo def dara loo xamante ni nii luy nduru safaan la demal jëli ko bu fekkee day fay taxi bi nga fay ko waaw kilifa nag boo ko amee maa ngi jégalu la sëñ bi waaw kilifa nag boo ko amee nit ñi bu la soxla dëgg yàlla temps amul boobu léegi maa fi ñëw yàgg na temps amul nit ñi la soxla rek te li mënul ñàkk rek waaw maa ngi jégalu bu baax amul benn problème waaw kilifa nag bu la ko yàlla dénkee te ñemewoo ko doo def dara lu juyoog ay ndigalam dëgg la te ñun ci ndigali Alaaji Biram Juuf Jilaas la ñuy dox ba keroog ñuy dee wallaay ndeysaan leneen lu waay am soxla wuñ ko dëgg la yaa gore ndax ni ñu mel moo ñu ko def dëgg la te tey ci tey bu ñu woowaatoon nañu fekk suñu Jilaas waaw mission bi Dakar mat na waaw duñ fi fanaan dëgg la waaye moom rek la ñuy topp comme ni ko gars yi waxee waaw amuñ soxla ci keneen moom rek a jar a topp waaw moom rek la ñuy topp ndeysaan waaw
tey lan la waroon laaj ñu ne ko boo ci bëggoon wax wala lan nga bëggoon baaxee ni Sénégalais te laaj ñu la tey. waaw Sénégal yi daal li ma leen di baaxee sëriñ bi mooy nañu sax ci njub waaw surtout loolu. te sax ci ak dëggu dëgg la te moytu riba wallaay. te xam ne suñ boroom ay dogalam jiit na suñ juddu dëgg la. ndaw ñi nga xamante ni maa ngi ñoom a maase jamono nañu góorgóorlu ci aar seen bopp nañu góorgóorlu ci sàmm seen bopp dëgg la ci lépp luñ mënti def ndax dëkk bi yëngu na waaw te seytaane yi jóg nañ dëgg la. kilifa yi nga xamante ni ñoo ne ci biir réew mi mbooloo yi topp seen ginnaaw nañ leen di wax dëgg dëgg la. te bañ a séntu seen poos waaw surtout loolu. ndax nit ki booy séntu ci moom alal doo ko wax dëgg dëgg la. nit ki booy séntu ci moom alal doo ko xamal kan mooy suñ borom dëgg la. moo tax Serigne Saliou Touré kenn du moom lay ndeysaan. ndax nit ñi bokk ci njabootam musu ñoo xiirtal ci boppam ci déggin waaye ci lan jaamu ji leen yàlla ndeysaan. liggéey leen yàlla jëm leen a xam kan mooy Sëñ Tuubaa dëgg la. parce que ndax Sëñ Tuubaa boo xamee ay jaaruwaayam rek topp ko waru laa jafe dëgg la. te saa boo ko toppee ci njub ngay dox dëgg la. ak kilifa diine yu baax yépp bàyyiwuma kenn ndeysaan. waaye it réew mi yëngu na nañu ñaan réew mi dal amiin. te nguur gi it nañu yërëm population sénégalais yi dëgg la. nañ leen yërëm mooy lañu digaale woon ak ñoom donte yàllaay dogal bu lépp sottiwul la fi ëpp na fi nekk incha allah. te li ci ëpp mooy dund gi mooy jàmm réew mi mooy naataange réew mi dëgg la. ak koom dëgg la. ndax loolu bu amee rek poche yi am dara dëgg la. waaw ginnaaw ci loolu it maa ngi santaat yàlla bu baax jërëjëf. di sant mbër yi nga xamante ne ñoom lay ñaanal ñëpp dëgg la. bàyyiwuma kenn ndax lu ma xewle ñoo ci njëkk ñoo ci mujj dëgg la. di nuyu bu baax it képp koo xamante ni yàlla suñ borom mës na koo xiir ci sama jëmm ji waaw. ba mu am yaakaar ñëw wax ma ko maa ngi ñaan yàlla aajo jàmm ñëpp yàlla na ko suñ borom faj amiin. ndax ñun bu ñu nangoo ne ay sabab lañu rek duñu wax lu ëpp duñu jëf luñ mënul dëgg la. duñu digaale ak doomu aadama yi loo xamante ni wóor nañ ñu lii mënta nekk dëgg la. nañu xam ne ñun ay sabab yi suñ borom lañ lay ndeysaan. ndax yàlla li mu yor du moom mooy wàcc di ko séddale dëgg la. am na ci jaam ñi ñoo xamante ni daf leen a def ay tànneefam yëkkati ko coppati ca loola jox leen dëgg la. kon loola yow boo wéetee xam ne lii bi ngay juddoo indaale woo ko dalaa dab ci sa dund waroo wax luñ lay xeebe dëgg la. waroo lekk xaalisub jàmbur tëdd ci waroo digaale kenn loo mënul dëgg la. na sëñ bi waa Europe bi dañoo sonn de wallaay sonn naan. ndax bari na fi ñoo xamante ni wallaahi alazim dañuy taxaw di mbubboone ay sëriñ yu mot loo lañ waaw. di rey waa diaspora bi dëgg la. yàggul dara am na ci jëmm joo xam ne mu ngi may dégg sànq ci bëccëg rek ñu ngi déggante par WhatsApp waaw. sëñ Moussa mii tax ñu xamante di sa wëllëre waaw. dossier yooyu jot na ci dëgg la. koo xam ne day mbubboone sëriñu mot loo la waaw. lekk 7 millions koo xamante ni dafa nekk Europe gii allahu akbar. doon yeesal këram ngir bëgg a ñibbisi ci at mooma waaw. mu def ko lool. wallahi lazim loolu dana war. kooku mu ngi yàq daru Modou Lo mu yàq dara Modou Lo kay. Modou Lo moom yor suturaam su bari sii rek waaw. ba tax mënta wax kenn waaw dara daa yarul de du wax kenn dara. sëñ bi kooku fu ne dugg na fa ndeysaan. fooy xalaat rek dugg na fa wax na fa dem na ba porté ko plainte te solution mënta am dëgg la. ne lañ toog ko xaar ma dem na ba porté ko plainte te solution mënta am dëgg la. sëñ bi yooyu da ngay dema dem ba doo comprendre wallaay ndeysaan. moo tax yàlla na yàlla saxal ci ak njub rek amiin amiin amiin. te lépp loo xamante ni yooyu nañ ko Sénégalais yi suñu borom defal nañ ci tawfeex amiin amiin. émission bi jàppoon nañ ni du gudd ndax am ñu ñuy xaar mais waaw xaar ñu taxaw ci biir bari na ci. man moom am naag tàmbali waaw. mais xuma yem waay dëgg la. kon maa ngi lay sant waaw. di la gërëm di santaat waa Yarax dëgg la. encore une fois di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom
di baalu ak réew mi yëpp nag bàyyiwuma kenn ndax mën naa tooñ doomu aadama te du ma ko yëg dëgg la waaye képp koo xamante ni mës na maa tooñ jéggal naa ko te jëmmi suñu borom ji rek tax ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan waaleykum salaam wa rahmatullah kookoy Sëñ Mbàkke Jilaas doomu Biram Juuf Jilaas yi di ndaanaan moom lañ daloon tey wax ji am na solo macha allah kon Sénégal yi ngeen déglu ko bu baax ñiy naxe ak ñi door kii bokk si man sama site bi nee naa leen du ma fi invité koo xamante doorkat la wala du ma fi jëli koo xamante day nax sénégalais ndax mën na fi nekkal lu réew mi kon kii ma jëli tey mu wax ci ni mu wax ni doole leen ko te gën leen ko te ngeen woo ko ci ay numéro am incha allah bu ngeen jëflante mu leen ko ci bu soobu yàlla ndax yàlla may na ko li muy def yàlla may na yàgg naa jëflante ak moom te chaque jour mu indi mbër la saat ma koy gis yàlla ko ci suturaal kon nag jëfle ànd nañu leen ngeen seq ak moom mu defal leen li ngeen bëgg te dara te ndeysaan du ngeen am dara lu leen rëccu waaw di leen wax ne nag site baa ngi noonu fii lay xewee ci Brain Pro TV jërë ngeen jëf ba benn yoon incha allah ak beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf